mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. auzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. biñ sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu nañ ñëpp ziar nañ leen di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha mu Cheikh Amadou Bachir moom la ñu nuyoo kilifa diina ji di nuyu Serigne Cheikh mu Serigne Aliou di ko ñaanal yàlla sàmm ko dafa ko wér ba naal yi mu naan ngir liggéeyal maam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu àggale ko jàmm ñu ànd koog moom. mbokk yi ñu ngi fii ci HLM ci garage Guédiawaye bi fekk suñu mbokk taalibe di suñu lépp wax dëgg yàlla muy ànd bu rafet tey ñu am safar goo xam ne nañ koy amal fii ñu teew fi ne ànd koog ñoom nañ ko ànd ak ñoom at mu jot kon ñu ngi nii taxaw ak jawrin nañ ko jox mu nuyoo bu nuyoo incha allah dinañu leeralal sababu mbooloo mi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ajamaatu rahma mbooloo ci li yër mën a nekk kon buñ doonee mbooloo dem bay taxaw loolu ni war nañoo xam mbooloo mi sabab bi bu ñu xamee sabab mbooloo mi tam dana jox tamit xalaat bi tax ba ñu tax ñi taxawal safar yi danañ ci ñëwal. yaa ngi ci jant bi FM ak Ceeñeer FM ak Lergui FM yaa ngi ci jant bi TV kon jox la kàddu gi nga nuyoo te leeral ñu comme laaj bi sababu mbooloo mi ak li tax bu ngeen dem ba taxawal bis bi. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maam Cheikh noo ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñi nga àndal di nuyu Sénégal yëpp di rafetlu bu baax seen teewaay ci bis bi di leen ndokkeel it nag di wax rek ne am nañu mbégte bu baax ci seen teewaay ren tey ci bis bi fii ci HLM garage Guédiawaye man maa tudd Modou Dieye nekk le président du GIE takku liggéey ci secteur transport bi ñuy wax chauffeur taxi yi ci HLM garage Guédiawaye yàlla sunu borom dafa dogal bi nu dajee nun bokkub jataay bokku métier yàlla danoo boole bokk bëgg-bëgg sunu borom it dogal nun ñëpp nu di taalibe li gën a yombal lii mooy danoo bokk bëgg-bëgg bi ñu doonee ay taalibe ba pare ñu bokk toog waxtaan benn bis ne nun kat war nanoo mën a taxawal luy jariñ mbooloom taalibe ca fa ñuy nekk bi ñu waxee loolu yenn xel yi xalaat xel yi daje ñu ne nun kat war nanoo mën a sos ab garage bu ànd akub daayira loolee mooy xalaat bi nga xam ne ca la lii juddoo. jërëjëf sëñ Modou Dieye macha allah ci leeral gu am solo gi wan nga nañu mbooloo mi li tax mu sabab lépp ngir ànd ngir jàppalante ndax yéen a bokk yëngu bokk li ngeen def léegi na sa safar gi ngeen def ne xalaat bi fan la jógee. bisimilah maam Cheikh mën naa wax ci safar gi sax waaye dafa am lu jiitu safar gi ci garage bi dafa am loo xam ne ni man dama ko jàngat ci garage bi am ci mbégte am ci fierté am ci xol bu sedd guy garage bi mooy garage boo xam ne na ma ko daan waxee rek laa koy waxee wax dëgg yàlla musuma dégg attel nit ak nit te magantee nañ lu bari kon yërmande am na fi seetlu naa ne mag ñi yërëm nañ ndaw ñi respecté nañ mag ñi yàlla na yàgg kon àndab taalibe am na ci garage bi lu jiitu safar gi bi yàlla dogalee garage bi taxaw nag sos nañ fi ay ndimbalante lu mel ni kees goo xam ne nii ku am jafe-jafe wala képp ku nekk ci yàlla tere leneen garage bi taxaw jàppale la ngën gi jàppale am na fi ay yooni yoon ba loola amee nag lañ toog waxtaanaat ñenn ci mag ñi nga xam ne ay taalibe lañ bu ma ci duloon Cheikh Diakhaté rek mën naa yóbbaale ñëpp fii ñu nekk bu ma ci dee Modou Mamoun Niass mën naa yóbbaale ñëpp kenn koo tudd ci garage bi tudd nga ñëpp bi yàlla dogalee ñu toog waxtaan
fekk safar di jub ñu ne war na noo mën a safar nag àndale ko ak garage bi ndax it ab daayira moom am na fi bis ba yàlla dogalee garage bi taxaw këyiti garage bi génn di bisub àllarba bis boobee leen fa sasab daayira moo waral àllarba ju jot fii ci asalem garage Guédiawaye ñu fi jàng xasida yi sëñ Bamba yi di ci tagg yonent bi di ñaanal jaami yàlla yi jàmm ak sutura ak ngën gi ñi tey liñ fi dajal mooy safar gi ñu koy waajal muy bis fukk fan ak juróom-ñett boo xam ne ci la sëñ bi waxoon nañ ko santal yàlla ngeen taxawal lu mel ni mu am solo lan nga ci soññ ak lan nga ciy wax. asalaamaaleykum suñu maam Cheikh ñu leen di baax di leen siyaar di leen jox sa wàccuwaay bu baax a baax di siyaar mbokki taalibe bi yëpp di leen siyaar di leen seen wàccuwaay bu baax di wax ne bis bi moom wax dëgg yàlla comme niñ ko daan taxawal rek noonu lañ ko taxawalee tey it nag dañ ci ànd ak suñuy grand frère ak suñuy nijaay ak suñuy mag ak suñuy rak wax dëgg yàlla ñu ne rek ay gone ñëw ci garage bi fekk leen fi ñoom ñu jël ñu teg ñu foo xam ne xaj na sax àgguñu fa biñ ñëwee ñu sos ab garage taxawal ko garage bi nekk loo xam ne lu am solo la ñu ñëwaat sos ab daayira boole ko ci te it ñun ñi nga xam ne ay gone lañ ñu boole ñu ci ñu nangoo góorgóorlu topp seen ginnaaw wax dëgg yàlla muy lu am solo bis bi nag wax dëgg yàlla ñu boole suñuy fukk ak suñuy juróom ak suñuy ñaar dërëm ba góorgóorlu ba taxawal ko at yu bari ñu ngi koy def waaye yéen it amuñu seenu fay ndax nag at mu jot yéen a ngi ciy ñëw di ci taxaw taxawaay bu am solo wax dëgg yàlla. dafa Serigne Touba jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall sunu bés bi tey Serigne Touba moo woote Serigne Touba bu wootee képp ku du murit loo am ak loo mën danga ko cee war a def sunu càmmeñ yi ñu nekkat ci garage bi nag ban fi nekk ak ñoom ba léegi lu baax rek lan nuy digal lu baax rek lan nuy saxal ndax ku lay wax ne la kaay ñëw ci yoonu yu fi Serigne Touba kooku ku baax la ñun soxna yi nag ñu ngi leen di ñaan képp ku soxna si bu la fi bés fekkatee incha allah ni nga ñëw jaayante fii bis nag ngir Serigne Touba Mbacke ndax suñu tamit ñi wax dëgg si yàlla ay jàmbaar lañu ay murit lañu c'est-à-dire ndax murit c'est-à-dire mooy yoonu Serigne Touba nga ciy woo ay nit nekk ak ay jigéen di leen digal mooy def leen lii def leen ci yoonu Serigne Touba loolu lañ nekk ak ñun yéen waa rajo bi tam ñoo ngi leen di gërëm di leen sant kontaan nañ ci yow bu baax magal gi nag képp ku di murit loo am ak loo mën na nga ko def ndax jëm Serigne Touba suñu jëwriñ Ñas ñoo ngi lay sant di la gërëm jëwriñ Modou ñoo ngi lay sant di la gërëm Mbaye laa yéen ñëpp ñoo ngi lay sant di leen gërëm maire Faye sunu jëwriñ ñoo ngi lay sant di la gërëm ci barke Sëñ Fallou. ñu ngi fii ci cant gi ñu ngi taxaw ak sëñ Cheikh Ndiaye Baye Fall Njaareem moo doon defar café gi. kon 4 heures ba léegi maa ngi ci. nee na 4 heures ba léegi mi ngi fi kon nañ ko jox mu tax mu yëkk ay kaddu ci bis bi ak taxawaay bi nga xam ne taxaw na nag café tamit loolu am solo la ci jotaayu murit kon sëñ bi yaa ngi ci jant bi TV. jërëjëf ku baax jërëjëf man mii maa doon defar café Touba gi 4 heures ba léegi maa ngi fi defar café Touba gi waaw dara lu neex ñi ma àndal ndax ñii ay góor lan ay taalibe lan te itam ku leen jàppale ñu dem kon nag yàlla na yàlla ak sëñ Touba jàppale ci kàttanu borom bi. nan ngay soññ ci jotaay yu mel ni ñi nga xam ne dañ ciy teew. ñu xool ci ñii ñu xamante ni ñoom lan àndal gone yi nan xool ci mag ñi ndax vraiment ñii mag ku ànd ak ñoom war am nga sens waaw boo ànd ak ñoom nag ñàkk nga sens waaw loolu laa gis man. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaare man la ndongali Aliou Nguer bëgg sëñ Bassirou di Baye Fall dëkk ci Touba lii nag dañ ci am ndigal moo tax ñu di ko def sax waaye du sun mbir nun waaye Baye Ayib Ndiaye moo wax sëñ maam Cheikh Lo mi ne ko na nga jël sëñ ndongali Aliou Nguer bëgg sëñ Bassirou di Baye Fall ñetti minutes mu wax man nag ab Baye Fall laa te ab Baye Fall moom du waare day soññee bis bii ñu dëgmal nag xam nañ ci dara luñ mën a wax moom ndax àllarba bii jàll ne démb bi ko jiitu sama sëriñ dama koo nuyu ci bàq ya sëñ Moustapha Fall mu sëñ Cheikh Khady Gueye ne ko Fall de man lenn rek laay ñaanlu muy jekku màggal gi mu ne ma Aliou loolu ñun ñëpp la ne ma loolu ñun ñëpp la màggal gi nag moom li ma ci xam la ci ñëpp xam sababu xëy beti ya an na laa araada an ana la min u jaa wan akuna saafiyan li xaw mi wan akuna xaadiman fi daw mi te kooku bis boobu mu fi jógee di dem la ne nañ ko santale yàlla bisub ñibbisi gi la waa Daaru Salaam di sant te ñibbisi na di wër lu mat weer ci Sénégal door a dem Daaru Salaam rakkam ja teral ko ganale ko ni ko ñëpp xamee rek muy màggaluk Daaru Salaam di ñaar fukki fan ci weeru tabaski bis bi ñu dëgmal nag Cheikh Mamadou Fadal Mbacké moo ko woote woon Touba ndax wax nañ ne 1945 bi Cheikh Moustapha Al Karim wàccee maami borom rajo bii may wax di jant bi FM Cheikh Moustapha Al Karim mi nga xam ne muy waajuru sëñ Aliou Mbacké di waajuru
sëñ Cheikh Mbacke mu sëñ Cheikh Aliou moom mi nga xam ne moom rajo bi maamam moo woote màggal gii ñu moom la daa def gii ñu jógee muy ñaar fukki fan itam xarit gii ñu dëgmal nag Cheikh Modou Fadal moo ko woote woon ca Touba ndax dane woon ka ca penku ba nekk gam nekk ca penku moo tax ña fa nekk di dajee ci ca penku ba ñun nag kii lañ am ci sow bi nañu dajee ci bis bi 45 46 47 la ko woote Touba màggal gi nag moom cant lañ ko la sëñ bi wax ne nañ ko def la boromam jàng alxuraan ak xasida ak bernde looloy màggal gi ñu ngi ñaan nag ci barkib sëñ Touba ak Cheikh Ibra fépp fu waay jugee ci àdduna bi jëm Touba yàlla dogal nga àgg ci jàmm te booy demit say poste des gan ba boo demee fa nga nekk foo mën a màggalee ci biir Touba rek ñëpp xam ne yow da ñëw nga màggal nga waaw ndax màggal gi moom bernde la te bernde ab xaalis a koy def kon nag yàlla nañ ko jekku ci barkib sëñ Touba ak Cheikh Ibra waaw te sëñ Mountakha yàgg fi sëñ Amdi Falloum sëñ Moudou Mbenda it yàgg fi mboolem buntu këri sëñ Touba yi nag ku doon xalifa sëñ Touba rek ka la toogal ñi nga xam ne ñoo doon seen xalifa yi maam ci yoon wi wala seen xalifa yi baay ñoom it ñu yàgg fi ak ñun donga yi waaw ndax am murit moom sëñ Cheikh Fall Mbawar dane ab jullit rawatina murit rawatina Baye Fall yàgg fi ak wér ak yor daa baax ci ñoom ndax nee na boo fi yàggee lu bëri dana la fekk boo wéree lu ñu wat da nga mën a dem boo yoree lu ñu laaj da nga mën a joxe te sëñ Fall ne woon na yoon wi yokku na fu waay dem ci àdduna bi fekk fa ku ne la murit laa waaye fu fi murit ne na xam ne yoon wi ñaar a koy doxal ñaq ak ñuq mooy yoon wi waaw yàlla nañ jékku lépp nag ñaanu murit nag maam Cheikh Ibra nee na du gudd da nga naan yàlla nañ jékku ndigal li sëñ bi bëgg daal yàlla nañ ko mën rek ci barkib sëriñ bi jërëjëf maam Cheikh Lo jërëjëf sama xol seet na ndigal rek nag laa ci am waaye lii moom du sama mbir ndax sëñ Moussa Mbar dane kër maamam gi ma bokk di kër maam Cheikh Ibra nee na képp kuñ fay naw ciy wax lu yàqu ca kër ga yow wax ñun dañ ñoo jëfloo jërëjëf ñoom ñoo ñu leen sant leen gërëm ci taxawaay bu rafet bi ñu ñaan yàlla ñu fekk at yi bare bari lépp lu mu jàng ci alquran nañ ko waxee xasida yàlla defal ñu ko ay yiw barakat rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam kon seen mbokk maam Cheikh Lo ci waxukaay bi Sidi Sène moom moo nekk ci caméra bi ñu ngi koy sant bu baax di gërëm taxawaay bu rafetam ñu ngi ànd ak tamit suñu kilifa Alhaji Ba ay Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant ñëpp di gërëm ñëpp in uridu ila al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh